sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu mooy danay deebu na Xaadimu ndam mi jaar ko ki yar jéewalu mooy danay seebu na Xaadimu ndam mi jaar ko ki yar jéewalu moo ñu tee bay di ay yéebaroo moo ñu tee jooy bana wuy waloo moo ñu tee bay di ay yéebaroo moo ñu tee jooy bana wuy waloo mëtta muy lii di yoonu Xaadim mëtta tooñ mëtta jum fa foloo mooy xiyaasum dana xutubuna mooy dagum gaayi nan jébbaloo sant nan Saalix mel nii nga mel yombuloo noppi geeg maandu geeg sàmm gi noppi gi teewula yeewuloo waa tey dëgg nañoo nguur gi yeeg fal nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jànguloo tarbiya jàngale yar ci diin yaa ko day gaa yi lay yajmaloo tarbiya jàngale yar ci diin yaa ko day gaa yi lay yajmaloo kuy digg waay fard la ma sëriñ bi ngir defal na ma loo xam ne nii jomb na ma Cheikhul Xadim sagal nga ma kuy digg waay fard la ma sëriñ bi ngir defal na ma loo xam ne nii jomb na ma Cheikhul Xadim sagal nga ma kuy digg waay fard la nu sëriñ bi ngir defal na nu loo xam ne nii jomb na nu Cheikhul Xadim sagal nga nu dama dëngoon nga gindi ma xamal ma jub te soppi ma ba def lu bon jomb na ma Cheikh Bamba yow teral nga ma saarir gi it dëngal nga ma xam-xam bu leer amal nga ma na ñëpp jóg sant nga ma borom Tuuba sagal nga ma lëndami xol noccil nga ma sol nga ma leer mandil nga ma jinne ju mag jommil nga ma dootuma jommi yem nga ma lëndami xol noccil nga ma sol nga ma leer mandil nga ma jinne ju mag jommil nga ma dootuma jommi yem nga ma